sa moome Tribune yéen kaay naan man fi mu ne 7 sages moome 20 ñoo bindoo di tama ci réew bi ñu ngi leen di tëggee ci boor bu ne yéen kaay des médias bi naan man ak lu mën a xew yéen juróom-ñaari sages ci conseil constitutionnel xam leen ni Sénégal yéen la ñuy déglu gannaaw président Macky Sall moom foqaate ne la ñu moom ne Sénégal téye leen seen i carte électeur wote ji moom ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bii du ngeen ko def forcé na boppam it Sall ne nguur gi ma dëju toog ci deew ma tey deew ma ëllëg maa ngi fi te ka ñu mën a tàqaleeg moom du kenn ku dul juróom-ñaari sages yi Tribune naan kon wax leen yéen a war a wax ngeen war a sukkandiku ci article 29 ak 34 bu constitution bi nag war a wax war a jël seeni responsabilité laata Sénégal di soobu ci ëllëg goo xam ne dana mitti ci askan wi wala wax leen yéen conseil constitutionnel jébbalaat Sénégal autorité boo xam ne amoon na ko la des ci démocratie réewum Sénégal day yéen a ko war a sowe leen ko wax leen te atte dëgg gi nag mooy atte sénégalais ak président Macky Sall mi nga xam ne nee na moom élection dàq daar ci réew mi force la askan wi yépp daal di ànd defub say ne ko ànduñ ci tey ànduñ ci ëllëg le tee mooy naan kon bañ a nga xam ne ñoo nekk ca kaso bi laaj la seeni njaboot nga xam ne dañ leen war a jéggal ngir ñu génn nee ñu bëgguñu jéggal bëgguñu dàqi élection nañu dem ay élection ci réew mi xam nga koo xam ne tënk nañ la ba daanaka yow génn rek ngay gis nga ne bëgguma tey bëgguma ëllëg nañu defi élection jaarale mbir mi ci yoon kon Sall war naa xam ne réew mi ñaani bañ naa la ñuy déglu bés bu yàlla sax yéen kaay des médias bi naan waa conseil bi wax leen ndax bu ngeen waxul Sénégal mën na dugg ci guuta goo xam ni maar day taali Dakar Times naan kon dama ne bu ñu waxul wala it arrêté wunu li am ci réew mi fi mu ne moom nguur gi ma nes na ko jébbal armée bi à tout moment barki Dembo Ndiaye moom président Macky Sall ma ngay xupp naan leen yéen politique yi bu leen taxawul wax ci essentiel bi yeneen force yoo xam ne organisé wu nañu dul ay politique waaye mën nañoo teg loxo ci nguur gi booba nag Sall ngay junju armée bi te armée bi nag bu jëlee nguur gi du question coup d'état waaye dafa bëgg organiser waat réew mi ku ne delluwaat sa place xam sa bopp yéen ñi nga xam ne yéen ay médias occidentaux yi di ñax Sénégal ak di ko xas bés bu deret ji wéyee di tuuru réew mi nekk ci kawoo xam leen ni armée bi dina jël nguur gi te du doon bu boobaa ab coup d'état bu leen ko dippee it ab coup d'état dafa fekk ni Sénégal dafa nekk ci impasse boo xam ne faaw ñu organiser waat réew mi te loolu armée ko mën a def professeur Abdou Khadir Diop ci 24 heures yéen kaay naan leen déet mbir mi kay yomb na moom président Macky Sall kay moo mën a andi jàmm ci réew mi fi mu ne taal wi kenn boyalu ko kudul Sall te jàmm ji nag mi ngi ci loxol conseil constitutionnel ndax conseil constitutionnel bu taxawee ci droit kese képp dina xam ni élection yi kenn mënu koo dàq ndax ñoom conseil bi ci boppam ñoo xam le ni kenn mënta soppi yokk wala wàññi mandat benn président boo xam ne mi ngi en exercice loolu kay yomb naa àtte ci réew mi bu ñu demee nag ba bëgg dàq élection référendum la ñu war a organiser askan wi waxal seen bopp kon jàmm ji li leer ba leer mooy mi ngi ci loxol président Macky Sall mooy dëgg moom président sànni wat ko conseil constitutionnel ñu war a àtte dëgg coow yeeg xiiroo yeeg ŋaayoo yi daal di jeex ci réew mi bés bi le jour naan président Macky Sall day dafa wane kanamu indo ba ñëpp teex may ree mu andi nag bu kooboy bi niki démb Sall woote ab amnistie ba ñëpp di sar xoole ni Sonko léegi mu génn kaso démb ca conseil des ministres moom président Macky Sall waxu ca yiwu ca yàbbiwu ca dafa waxul sax nag ci situation bi nga xam ne metti na lool te am ci réewum Sénégal le quotidien naan bu doon ab projet la boo xam ne ngir génn Ousmane Sonko détenu politique yi la moom président Macky Sall xotti ne ko xatee ña nga xam ni ñoo fareeg moom ci boppam ñoo ne ko Sall bëgguñu bile amnistie tey bëgguñu ko ëllëg le point actu naan man déet mbir mi xotteegun ko di moom président Macky Sall ni ki démb xaaja guddi dajale na ab njabootam waxtaan ceeg ñoom moom président Macky Sall naan leen tëj gi nga xam tëj nañ ko njiital Pastef yi mënuñoo teree gagné élection yi ngir ñu gagné faaw ñu dem ci ruqu-ruqaat yu réewum Sénégal maître Sidiki Kaba naan président Macky Sall génneel ñi kaso daal di andi jàmm ci espace politique bi Maodo Malick Mbaye naan loo jël ci dogal ci daal am ci réewum Sénégal doyul Côte d'Ivoire 2010 Tchad 2022 yàggul xalaat ci le point ci naan man Mansour Faye moom àndu ci niki noonu Mamadou Wuri Diallo maire bu Matam bi nga xam ne nee na bu amnistie amee mu daal di démissionné Mame Mbaye Niang ak Abdoulaye Daouda Diallo naan kon Sall génnal ci buntu bu yaa bu baax bi amnistiel ñii ñu daal di génn kaso soo ko defulee beneen njiitum réew mooy ñëw def ko gàcce jàpp ñu Tribune yéen kaay naan man maître El Hadj Diouf day nee na àndu ca tey àndu ca ëllëg daal di amnistie jéggal Ousmane Sonko moom daanaka trahir askanu Sénégal la l'observateur naan en tout cas jéggal googee daal dinay xotti xateet APR l'enquête quotidien naan ko déet ñoom waa APR kay nangu nañ loi d'amnistie bii daal dinañ koy nangu ngir génn ci crise bi du yàgg dara mani la président Macky Sall dina tëral googule loi ngir Ousmane Sonko ki gaayam mën a génn kaso moom premier ministre Amadou Ba moom président Macky Sall daal dina koy dëggal ni ki candidat bu APR Walf Quotidien naan fi mu ne daal justice la ñuy fowee dafa mel ni dogal yi ma ngay bàyyeekoo ci palais présidentiel bi waaye du palais de justice laas naan kon en tout cas Sall moom ma nga yor jàmm ci benn loxo bi yore jaasi ci beneen loxo bi mën na baale Sall à tout moment waaye it mën na kupp bopp Sud Quotidien naan kon koomu Sénégal ci boppam moo daal di taxaw ak manifestation yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale l'observateur naan kon pétrole
pétrolier yi juróom benn milliard ñàkk nañ ko benn fan gi nu coupé internet ñaari milliards ñu ñàkk ko ci réew mi turbine naan kon te Sénégal ñii la nar a dëkkee ba kañ régime yi dañuy wutunte askanug réewum Sénégal seeni njàmbat ak seeni soxla ak seeni toroxtaangi di gën a yokku juróom benn fukket ak ñeent gannaaw bi nga xam ne Sénégal moom na boppam ñu ni dig Sénégal goo xam ne dina ñoŋ ba tey ji France daal di xidéem ku ne na xool sa bopp ndax ñoŋ nga moom Léopold Sédar Senghor donte def na kéemtalaay kàttan turbine naan askan wi boobee la nu gën a sonn maître Abdoulaye Wade créé fi ay milliardaires ñooñee ku ne nguufaan ci sa milliard te mënoo wax ba nii foo ko jëlee moom président Macky Sall nag ña nga xam ni retraité nañ diggante parti socialiste ak parti démocratique sénégalais ñoom la jëlaat nguufaan ci nguur gi booba askan waa ngi torox goo xam ni maar day taali l'observateur naan est-ce que nguuru Abdoulaye Wade jeex na sax ndax Karim Meïssa Wade ma nga ca dowaa di wax nag politique gu réewum Sénégal nu muy doxee sénégalais yi nag seen xol yi tàng jër ci Karim moo xam ne ma nga toog dowaa naan leen nekkuma Sénégal waaye maa ngi joxoon ñuy kupp may wax politique gu Sénégal fi mu ne nu muy doxee le témoin naan kon jiixi jaaxa politique réewum Sénégal day war na jeex ndax fi mu ne ña nga xam ni seen xam-xam màcc na ci yoon ak ñoo xam ne xamuñ ci dara ku ne ngi wax te ku ne nag la la saf dong ak la la arrangé ngay wax ci réew mi le soleil yéene kaay naan kon en tout cas président Macky Sall moom nee na dal dana am ci réew mi te du yàgg rawatina nag ci l'école yi critique yéene kaay naan kon gannaaw président Macky Sall kay moo nar a tàng la fi am ci scandale ci nguuru président Macky Sall bii moo bari corps de contrôle yi ñi mu jàpp ci ayuk président Macky Sall bii ñuy luubal bari nan te gannaaw ayam mani la askan wi ci boppam ñooy exiger ñu teg ci ñoom loxo ñu leeral sunu ay milliards fan lañ ko dugal waxtu woowu l'observateur di ma xamal ne cocktail Molotov tey daal dinañ koy fekk ca àllug mbaaw ga ñeent ña nga xam ne ñoo ko doon defar yéen kaay bi naan man teg nañ leen loxo ndeke yëngu-yëngu ya amoon ca banlieue ba ñoo nekkoon ca ginnaaw Babacar Ba forum du justiciable ci turbine yéen kaay naan dara fi mu ne li dal Sénégal ñi ko teg li ci ëpp mooy média yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ña nga jël Sénégal di ko jori xeer di wane Sénégal ci anam woo xam ne ñaaw na salte na bon na daanaka tam dong la ñu deful réewum Sénégal mu naan leen bu dee réewum Sénégal day ger lay xeex ak loo xam ne day tayle sunu ëllëgu njaboot nañ woon occidentaux yi ne leen Sénégal ay valeur fi am wan leen ni loolee nga xam ne moom lañ bañ seen réew Sénégal it moom la ñuy bañ sunum réew kàddu yi ñaaw yi nga xam ne ñoom média yi ña ngi koy teg Sénégal war naa gën a tax Sénégal góorgóorlu ci boppam gën a wane ni ab réew bu moom boppam la moom ca gël guyam tribune sport naan man ak wax ji li muy bari yépp te ñu ne Krépin Diatta day dafa daloon ci kaw kaaf suspendre joueur sénégalais bi ni ko ñenn ñi di xamlee ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm